jàmbaar yi lislaam yi di jàmbaar ju mat sëkk taxawaay bu am solo mbooloo mu bari gindiku ci ab liggéeyam ba tax at mu jot ñu di ko fàttaliku ngir gën a yokkaat seen pas-pas muy azayda jaaratullahi Mariama Bousso ñu jàpp bisam war a nekk alxamis ji nu jëm kon dafay jaadu fokk ñu fàttalante ci ak dundam tuuti ndax li mu nekk di misaal moo xam ne mu yëkkatiku la ci ragal yàlla ak ci istiqaama muy sax ci ak jub soxna jaara nekk koo xam ne ku ko fàttaliku makaarimal axlaaq muy jikko yu sell yu tedd yi nga xam ne moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom wàccee ko jamono ngir mu mottali ko ku fàttaliku soxna jaara da nga fàttaliku jigéen ju topp kilifaam te loolu itam di lu am solo moo tax ñu di ko fàttaliku xam ne moom soxna jaaratullahi Mariama Bousso doomi sëñ Ahmadu Bousso wax nañ ne mi ngi feeñ Jolof ci 1833 1245 49 45 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne it nag Mbàkke Bawol la kon muy ay yoo xam ne benn bu ñu ci jàpp rek li am solo rek mooy ñu xam ne taarix moo demee noonu moom nag soxna jaara mi ngi yaroo ci kër waajuram ci penk waajuram maam Asta Waalo jàngalekat mag boobu jàng alxuraan ci waajuram wu góor woowu ñu tudd sànq foofa la jàngee alxuraan ba xereñe ko ci fànn yépp waaye ab liggéeyam yar bi ñu ko doon yar lépp mu jaayante ci jaayanteem gu siiw googu ba tey li ñu suñu boroom baaxee ci lislaam ju sell ju mat sëkk ci kim ko jaarale di ngirtal loole muy suñu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa nafaxana bi jaayante googu suñu mbokk soxna yi war ko bàyyi xel bu baax a baax ndax loo gis jaam yàlla yi sax balaa mat day am ànd ak yéene ju mat sëkk mooy tax jaam gi mën a jariñ moo tax soxna si jaayante bi gi siiw googu lu ñu war di roy la bu baax a baax te fas yéene ku jaayante ba àgg it nga def na mu defoon fas yéene xam ne lépp loo jaay moomatoo ko moo tax ba mu demee bañ koy andi ci kër Maam Mor Anta Sali ni ñu baaxoo rek bañ ko waxee mu daal cay ak kilifa yi mu daal cay dëppoo ak ñoom dëppoo gu mat sëkk ba ñu tolloo ci waxtu bi nga xam ne nag ci lañ koy waajal ngir mu war a dem ba mbooloo mi ak kilifa yépp teew wër ko ak bokk jegeñaale yi ngir jox ko ab dénkaane ak i laabiire ni ñu ko aadoo def ba léegi si ba ñu waxee te wax ja ci ëpp solo mooy xamal ko ne ko kat kii nga jëm abid la jaamu ko te yàlla la wariñ la ku sàmm la ku ragal yàlla la kon nag ku jëm ci ku mel noonu la war mooy nga fas yéenee nag takk sa ndigg bu baax fas yéene topp ay ndigalam te bañ a wuuteeg moom ci dara ndax du la dugal lu dul yàlla digle du la tere lu dul yàlla tere kon soo ko toppee mel na ne yaa ngi topp ndigal suñu borom ji ñu la waxoon wa uli amri minkum kon boo demee na nga ko topp te fas yéene koo liggéeyal bu sell ngir sàkku ngërëmal yàlla dénkaane boobu lañ ko dénkoon ba kilifa yi waxee ba àggal soxna jaara moom it laaj lu ab kaamil nañ ma utal ab kaamil ñu wutal ko ab kaamil ba mu ubbee kaamil ba jaakaarloo ko aaya jii di maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiin
ba mu jaakaarloog aaya boobu borom di wax ne day di junj ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yàllaa ko yónni te itam mooy yonent bi mujj a ñëw. Soxna Jaara daal di sëngee mu sëgg tuuti ndax jaaxle ndax am na lu mu bëggoon ndax xam na ne bunt boobu bu ko yàlla tëjutoon parce que fa may na ko foofu mu jëm mu liggéey fi ba yàlla jox ko ab yonent waaye mu xam ne lii yàlla wax mooy dëgg ab yonent du amaat mu daal di wax ne day aaya ji dama dox sama digganteeg ma liggéey fi loo xam ne yàlla dana ma fi wërsëgal ab yonent waaye aaya ji tax na xam naa loolu mënut a am waaye teewul mu dogu ci ne moom fas yéene fee liggéey bu am fii loo xamante ne bii ñëpp danañ ko dégg ci lislaam nit ñi sax di ko waxee ne daa wax ne kon fas yéene naa fi am li nga xam ne moo ëmb jant bi ak weer wi wala fas yéene naa fee am jant ak weer ñu di ko firee Cheikhul Khadim ak sëriñ Mamor sëriñ Mor Jaara waaye ak dogoom daal may na ko la mu dogoo woon yàlla fekk na ko ci kon loolu itam suñu mbokk soxna yi ñu xam ne ñoo ko mën a fàggul seen bopp jaayante googu it firndeel na ko ay yoon yu bari yu siiw ci topp ndigalal borom këram ca du ko mooy benn yoon bi ci gën a siiw wax nañu benn bis ci jamonoy nawet ñu julli gee ba noppi asamaan si xiin ngelaw li bari sàkket yi di daanu xare yi di sempeeku ngir ragal loolu nag tax na sëriñam bi ko yàlla bàyyiloon di suñ Mamor génn ngir fas yéene sampaat xer yi ba mu gën a dëgër woo Soxna Jaara ne ko téyel ma xer bi ci gannaaw ñu ko sampee ba noppi yàlla def xëy na wa gën a sàqi sëriñ ba dellu ci biir mu mel ne lañ sampoon sempi ko waat na soxna si dellu di ko sampaat waaye foofee fa la taxaw ngir bañ mu sàkket wi dañ mu taxaw fa moom wuti fa xere ba taw bépp ak ngelaw lépp ci kawam la sottiku xataa mat layil fajar bi fajar jotee sëriñ Maamoor génn di waajal fajar ji ca la ko fekk mu taxaw mu ne kii ko mu ne ko Mariama Buso mu ne ko looy def fii mu ne ko amruka bi imsaaki fi haasal qaa'im yaa ma digaloon ma taxaw fii ngir téyel la xer bi sëriñ bi yéemu ci lool ndax loolu mësu koo dégg fen tax mu ci xolam ak i kàddoom mu ñaanal ak fa ñaan goo xam ne yaakaar naa ñëpp teg nañ ci bët kon nag loolu jëf rek moo ko mën a maye dégg ndigal kon loolu it suñu bokk yi soxna yi war na leen cee gën a ñaax gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne topp ndigal rek am solo ndigal li nga xam ne mooy li mat topp noonu la meloon moom Soxna Jaara ci lépp loo xam ne soxla sëriñ bi la rek amu ci woon sago fu mu ko mën a jëlee dana ko wuti jaraloon na ko bu sëriñ bi soxlaa lu mu dëgërloo sax su amul lu mu ko toggee sax mu xar ay gaalam toggal ko ngir moom bëgg-bëggam am loolu yëpp liggéey bu rëy boo xam ne soxna si daana ko tegoo ba xibaar bi ci gën a siiw itam mooy ba tey ci soxla sëriñ bi rek ak yitteem ak donga yi jaraloon na ko mu dugg ca teen ba ngir wutal ko ndox ba mu demee ba bëgg sëñ bi bëgg ndox mu laabe mu jàppoo mu amul lum ko wëgge jaral na ko ak dogoo mu dugg ci biir te bañ ko yëgee ba génnee ko it dara wëkk ko xanaa ay sew sewaan waaye teewut génnaa la ndox ànd ko mucc loolu nag pas-pas ak yitte moo ko may ak ku ngëm kon loolu dañ ci gën a yaraat suñu doom yi yar ci soxna yi su ko defee incha allah lii soxna si am yombut waaye nag roy dana tax a gën say moroom kon soxna si sonn na coono mett waaye coono ba demut ci ak neen ndax tey
mën nga ne àdduna bépp nga ciy jariñu muy suñu yaakaar ji Cheikh Ahmadul Xadim taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci yeesalaat woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gajj bi wanewaat yoon yi ba ñëpp jaar ci loolu nekk lu am solo loo xamante ne bii moo ci juddoo. kon ñu roy ko bu baax moom soxna si ci ni mu mën a woon a jaamu yàlla, ni mu bare woon ay julli, ni mu bare woon ay sarax. loolu laaj nañ ko benn bis ne ko ndax doo nappal sa yaram wi, mu tontu ñaari aay yi ne wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaama mahmuda kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun. aay yooyu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da ciy wane naafila guddi li mën a jural doomu aadama ci ay maqaama, waaye joxe sa alal itam li mën a jural doomu aadama, yooyu yëpp soxna si da koo jëloon teg ko ci kanamam di ko jëfe. kon nag nekk jigéen teewuta góorgóorlu ba am cër bu màgg bu rëy rëy rëy. kon yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla saa suñ ci barkeem ci mbaaxam ba ñun ñëpp ñu tege ci yoon wi nga xam ne moom lañu suñu borom rëddal yi taxoon ñu binduñu ci mooy ñu jaamu ko te mu dañu ko nangul. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool, yàgg taxawu bis bi, ñuy dem ñëpp itam yàlla dimbale leen ñu dem ak jàmm dellu siwaat ak jàmm fekk fi jàmm ci barkeb sëriñ bi. te ñu bàyyi xel nag yenn aada ya nga xam ne du aada yu rafet, du aada yu kenn xam, ñu bàyyi ko tey dëppale ak lépp sunna. ndax bari na yu ñu fay def yoo xamante ne bii kenn xamul noo ko foo koy teg ci lislaam. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, di fëtamu ak xalam ko ci suuf saak ak yooyu yëpp nekkul lu am solo. waxtu bi la am solo rek la sëriñ bu waxoon ci guddi gàmmu ñu bàyyi ko xel, muy tansimuhu bi sunnati. lépp lu ñuy màggal ñu teg ko ci sunna. waxut na sunna la waaye dafa wax ne nañ koy teg ci sunna, loo xam ne sunna du ko mën a dindi, dara du ko alxuraan du ko mën a dindi. kon loolu ñu ngi koy fàttali suñu bokk yëpp, rawat na suñu bokk soxna yi ak ñi nga xam ne ay ndaw lañ. ñu bàyyi xel xeet yi mel noonu, su ko defee itam safoor si it ñu gën a bàyyi xel ñoom it yoon wi ku ci gëmmentu nga dem tëdd nelaw te doylu te xam ne li la yàlla bind la ci sa jëb yi bala ngaa faatu da nga cee jot. te ay fukki nit nekk ci sa responsabilité ngay demee sa sago ba indi leen musiba, loolu lu mat a bàyyi xel la, àq la ju rëy. kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax xeeti màggal yi mel noonu yàlla mooy dogal, waaye nag lépp luñ mën ñu nañ ko def. su ko defee li des ñu bàyyi ko suñu borom boole ko ay ñaan. kon na ñëpp ñaan yàlla def ci yoon wi jàmm, ñu dem ak jàmm ñëwaat ak jàmm. barke sëriñ bi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.